violé amul parce que violé amul waajal loolu mooy wax ji nga xam ne man dama doon wax ni mooy waxi dof boo nee am naa vidéo wax dëgg yàlla ci koo xam da nga koo jiñ dala doon violé ba noppi di la menacer de mort ba yore ba noppi yore ñaari arme te loolu sax ki nga xam moom lañ jiñ nee na moom nañ vérifier ministre de l'intérieur moom musta am ñaari arme benn arme kese la amee benn autorisation de port d'arme rek la yore moom mu ne ñaari arme loolu kay yomb naa vérifier nañu xool ci ministère de l'intérieur ndax am na ñaari arme wala amu ko loolu lépp mu wax ko ci ay tappale kon mu leer ni bu amoon ay vidéo kon waajal bi day gën a leer waaye kum daan àndal mu koy jàppale taxaw ci télé bi ñëpp di ko gis mu ni ndaw si na wax sénégalais yi dëgg amul ay vidéo yorul dara bu ne am nay vidéo ay kàcc neen la loolu muy lu leer nañ te loolu laa mos a gëm man depuis le début que yoruñu dara ba dara booloo yow jiñ nga nit ki viol ne da ngaa yore ay vidéo yore ay problème ay lu garaaw a garaaw kenn ki sax ki ko doon dimbali tey ji ma nga ci assemblée nationale nekkub député wala am tamit beneen député boo xam ni moom it dàq nañ ko léegi waaye waxoon na ni Adji Sarr li mu yore buñ demee devant le juge lépp dina leer buñ ko waxee ñëpp dañ génn ci Ousmane Sonko waa léegi yow nga dem juge bi ci pendant toute la durée de l'instruction yow génnewoo benn preuve d'abord ci enquête préliminaire bi biñ lay enquête ne nga xam ne foofa mën nga faa génne say preuve génnewoo fa benn preuve bi nga nekkee ci juge d'instruction bi woo na la enquête la yow ak sa avocat ne la yow firnde bi ban nga am ci ne yow kii ngay jiiñ dalaa sàkku ci loo xam ne dalaa jaay doole andi woo benn firnde nga ñëwaat ñu ne dañ leen a war a boole yéen ñaar pour confrontation mooy dàggasante maanaam jéem laa andi pour nga dàggasanteeg ku jigéen moo tax ñi naan Sonko waxul ma neen Sonko wax na dëgg góor du dàggasanteeg jigéen surtout jigéen joo xam dañ koy manipuler rek moo tax biñ ko woowee mu ne moom du wax ak moom lan lay wax ak moom koo xam ne wóor na ko ni kii li muy def ni ay kàcc neen la waxi kasaaw la fa nar a wax léegi ñu koy manipuler ak di ko préparer ni ko boo demee waxu lii jéem koo tuumaal lii waxal lee waxal lële waaw léegi yow kooku lan ngay wax ak moom loolu moo tax mu ni moom bi mu yeggee du wax ak moom bi ko ay avocat moom Sonko poser ay question mais tontu na leen andil na tamit juge bi lu am solo parce que Ousmane Sonko rapport interne bu gendarmerie boobu mu doon junj ci confrontation bi mooy ndajam dàggasante bi nga xam ne lañ ca bëggoon mooy xotti war maam ci koo xam ni sénégalais yi moom lañ yaakaar pour dénku seen réew en 2024 léegi moom Ousmane Sonko teg ci table ji dossier boo xam da koo junjoon ca ban ko woowee woo bu njëkk moom juge d'instruction bi mais bii yoon mu ni daa dem nag jël dossier bi jël rapport interne boobu gendarmerie deflu ci réunion général Tine moom la génne teg ci table juge d'instruction Maham Diallo ne ko rapport baa ngi nii mu leer nañ ni complot la du samay waxi gendarmerie la parce que gendarmerie ñoom ñoo def enquête bi te enquête boobu ku ne xam na ne Pape Alé Niang mii tey la tax ñu téye ko rapport d'enquête interne boobu dong nga tax ñu téye ko leneen taxul doon ca wax nag waaye document boobu dong moo tax ñu téye ko bu doon nag amul kenn du ko téye document boobu moom kenn wérantewul ne gendarmerie moo ko deflu général Tine moo ko deflu ci biir rapport bi leer na ci nañ ni ancien procureur de la République Bassirou Gueye moo soppilu li nga xam ne moom mooy PV d'enquête préliminaire bi pour dugal ca luy taqal Ousmane Sonko ni leen lépp luy setal Ousmane Sonko génne leen ko ci rapport d'enquête préliminaire bi loolu muy lu leer nañ te général Mbeng moo ko wax moom mi nga xam si moo doon jiite section de recherche ni procureur Bassirou Gueye moo ko defloo que ni na taqal Ousmane Sonko lépp lu koy setal na ko ci dindi lii muy lu leer nañ loo xam ne ci rapport interne boobu la nekk sénégalais yëpp xam ko ci lu leer nañ léegi li am solo sax mooy nañ déclassifier rapport bi buñ déclassifier rapport bi maanaam ñu permettre ñu publier rapport interne bu gendarmerie boobu sénégalais yëpp jot ci comme lii daa nar a taal réew mi la nar a taal réew mi kay ñu déclassifier ko moo gën bu ko defee sénégalais xam fan la dëgg féete bu ko defee bu ñu xasee xam dëgg fi mu féete dootul taal réew mi
kon nag buñ bëggee di xuum tooloo xam ne nar naa taal réew mi ba tey jii ki nga xam moom lañ jiñ jël na rapport bi dem yóbbu ko jox ko juge d'instruction bi teg ko ci taabalam ni ko mi ngi nii lii nu may jiñ ay tappalay kese la ab complot la boo xam ni ñoom ñii ñoo ko tëgg te ma nga déparé ca Mamour Diallo mi nga xam ne moom Sonko dani ko da ngaa luubal 94 milliards mu dégg ne Sonko day maasewu maanaam day dem Sweet Beauté mu ne léegi nag kon naa ca profito tegal ko ndëgg sërëx ñu jiñ ko viol ñu tëj ko ci kaso bi comme viol léegi dañ ko criminaliser bu ko defee dootul génn ci kaso bi dootul tal 94 milliards yi sénégalais yi fàtte ko lii mooy dil bi mu dugal ca gorom gabi jege ñaaleem yi ci mën a dugal mu dugal leen ci ñu ciy lim ñoo xam ne danoo nekk ci biir nguur gi wala seen soxna nekk ci biir nguur gi ko ci mel ni avocat maître Dior Diagne moom nga xam lim nañ ko ci te kenn nangu ko woo am na sax ñu ni jugement am Diallo woo na ko mu ni man du ma dem ci ay juge d'instruction boo xam ni man du ma ko ñuy woo man Dior Diagne parce que comme ci camp wu kumba am nday bi laa bokk parce que réew mi daa am kumba am nday ak kumba amul nday moom nee na ci camp wu kumba am nday bi la bokk kenn du ko woo loolu moom information bu circulé la mais bu fekkente ni tamit information bi wér na wérul li am solo mooy Dior Diagne comme lim nañ ko ci ñoom ñu dem moom ak Gabi devant le bâtonnier mooy ki jiite avocat Sénégal yi ñu tuumaalante fa ñoom ñaar ku ci ne ni sa morom yaa bind plainte bi nga xam moom la Adji Sarr déposé section de recherche ku ci nekk ni sa morom la ñu dem ba sax waxante ci ay kàddu yu ñaaw ñoom ñaar te ñoom ñaar ñoo bokk kan moom Dior Diagne moomu doon envoyé SMS ab avocat far juum envoyé ko maître Bamba Cissé loolu lépp am ci ku mel noonu ñu ni moom moo bind plainte bi mu ni non collègue am bi moom moo ko bind te ñoom ñaar ñoo ñëpp amu ci kenn koo xam ne am nga lu tax nga war a mën a dugg ci dossier bu doon dossier jiñante da nga maa siif ak siifuma la waaw léegi kon léegi te Dior Diagne moom kenn woowu ko kenn du ko woo parce que moom soxna ministre de l'intérieur la xam nga loolu rek déjà wane na ni y a problème Mamour Diallo ñu war koo woo moom mi nga xam ne am na audio 18 minutes am boo xam dafa fuité ñu enregistré ko ki ko enregistré kan la Adji Sarr ci boppam moo ko enregistré muy faylu ay ventilo ak di tëjlu ay buntu ñëpp di ko dégg mu leer nañ ñu ne long ba mu tëjee buntu ba ak ba mu fayloo ventilo ba ak faylu téléphone am pour kenn dootu ko mën a woo mu ni bàyyi leen mu ne ko ndaw sam nekkal macro ba ne ko ñu ngi leen di bàyyi yaak Adji Sarr waaw léegi lan lañ doon def ban fay lamp yi fay ventilo ba fay téléphone ba mu des sa mook Adji Sarr kese lan lañ doon def loolu lépp ñu war ko mën a leeral ñu jiiñ ko moom Mamour Diallo ne otoom moo dem jëli Adji Sarr ak moom Mamour Diallo moom ak Gabi ñoom ñoo doon woo gynécologue bi loolu lépp am ci dossier bi nit ñi nekk di wër-wëral ak di layam-layami mu leer nañ ci rapport bi nga xam ne moom mooy PV bi nga xam ne moom mooy pièce maîtresse bi parce que nit boo ko jiiñee siif li ci ëpp solo ci li nga ko jiñ siif mooy certificat médical boo jiiñee nit ni dalaa siif pièce bi ci am solo mooy certificat médical bi nga moo war a firndeel ni siif nañ la wala siifuñu la ndax xotti nañ sa yére ndax gaañ nañ la ndax sa yaram xoseeku na ndax sa awra yegg nañ ci et cetera certificat médical boobu wax mu leer nañ ne Adji Sarr mii ñu ma andil ñàkk na ndawam bu yàgg ba noppi moom Adji Sarr moom ci boppam kenn awra ku góor duggul ci biir awraam te moom ñàkk na ndawam bu yàgg mu wute lool ak moom Adji Sarr li mu wax ci conférence de presse am te mu koy weddi parce que moom moo ne ci benn conférence de presse am Sonko xool ma ne ma yow mii Adji Sarr ni nga feese benn góor du ma jiitu ci yow maanaam kon dafa vierge loolu lay wax foofu te moo la gën a xam ne ay kàcc neen la kon nag loolu lépp mu am fi moom Adji Sarr ci ñi nga xam ñoom ñooy témoin ci mbir mi yëpp maanaam ñi nga xam dañ leen a woo pour ñu wax lu xam ci mbir mi mooy kam àndaloon di maase Sonko muy Mama Ba Aysata di ka nga xam ne moom mooy borom këru ki moom salon bi comme jabaram dafa amoon doom nekk hôpital Fann moom ñu woo ko ci enquête préliminaire bi mu témoigner moom ndaw si nga xam ne lim ci xam yëpp comme moom salon moom Ndeye Khady Ndiaye ñu wax ko mu témoigner ginnaaw moom bu ndoxataal yéen ko doon def ak liñ ko doon proposé moom Ndeye Khady Ndiaye pour mu takkal Ousmane Sonko ak di jéem a foqarti doomam
pour tàqale koog doomam ji am prématuré la woon pour mën koo dem yóbbu ko garde à vue di ko jiñ proxénétisme maanaam koo xam da ngay jaay ay jigéen yooyu yëpp procureur Bassirou Gueye def ko te kenn waxu ci. Mama Ba wax mu leer nañ ci enquête préliminaire bi ne Adji Sarr moo ma xool ne ma Mama Ba génnal may ñu maag Ousmane Sonko ñu wét te nga ne yow Ousmane Sonko dalaa yàgg a violé te da nga koo ragal te ay pistolet lay yore comme ni ma ko waxoon day tiire ci kaw di tiire ci suuf mais il faut que ñu respecter nit ñi xam ne réew mi ñun duñ ay dof fii sénégalais yi nañ waxante dëgg buñ dul waxante dëgg ci musiba lañ jëm. Mama Ba moomu donc wax ne Adji Sarr lii muy def ay tappale la ne biñ ñuy enquête ca section de recherche benn moment maa ngi moom wéet nañ ma ne ko aji lu la dugal ci yii mu ne ko Mama Ba baal ma jox la 100 000 francs nga génn ci dossier bi nga daw. kon ku ñuy violé ngay maye xaalis pour ñu noppi ci koo xam ne sax avant jour ba ngay wax ne violé lañ quelques jours avant ou une semaine avant ci rapport d'enquête préliminaire bi leer na nañ ka yow te sénégalais yëpp yore nañ ko seen téléphone kooku du lu ñuy werante yow ñu ngi la doon waajal ndaxte ñu ngi la doon yónnee ay reer yu jóge ca hôtel résidence Mamoun